bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa molana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi jël nuyoo yi gën a kawe yi gën a sell yi gën a tedd di ko jëmale ci sunu sang sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaqa waaye di ci tofal kilifa yépp di teg nuyoo bi ci loxoy sëriñ Moustapha Sarr mi nga xam ne moo fi teewal fi kilifa yépp waaye it di ko jaare ci loxoy njiiti daayira bi nga xam ne ñoo teew fii teewal fi sëriñ Afia bu sooy imam di nuyu mbooloo mi yépp di teg nuyoo bi ci loxoy soxna Bintu ak soxna Mbayang di leen sant bu baax a baax waaye di leen delloo njukkal di leen ndokkeel ci liggéey bu sell bi nga xam ne ñi ngi koy def di ko taxawee fii ci biir jumaa ji di ko defal sëriñ bi nga xam ne ku ko liggéeyal waxoon na ne këram ci digg àjjana lay sax liggéeyal sëriñ bi nag daf di aw waaru yaatu woo xam ne kenn ku ci ne rek boo ñëwee danga ci bayee sa yéene muy liggéey bu yaatu bu gudd aw yoon waaye it bu bari barke di liggéey boo xam ne dañ ko fa fekk sëñ bi joxe ci ay tegtal wane ci aw yoon yar ci ay mag ñoom it kenn ku ci ne def ci bay ci sawar ba mat sëkk muy liggéey boo xam ne it naka jekk góor ñi ak jigéen ñi ñoo koy séq kenn ku ci ne feeñal ci sa yéene xam nañ ne sëriñ bi radiyallahu anhu bi ñu koy gis ci suñuy bët wala ñu koy dégg bi mu fi nekkee dafa àndoon ak ay mag ñooña tey ñoom lañuy dégg fu ne ñu am mbooloo mu baree bare loola nag la leen ko mayoon mooy dañoo saxoon di liggéeyal sëriñ bi waaye it di gindiku ci ay tegtalam di topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem mag ñooña la yar tërbiye leen tarqiya leen ba xam ne mate nañ lañu doon la mu bëggoon ci ñoom mu samp leen ci ay barab ñoom it ñuy yare di def tarqiya ànd ak mbooloo moo xam ne dañuy def xidma ba àgg fa ñu àgg ba tey ku lu dégg ku baax ku dégg lu baax dégg leen fa waaye it dégg fa seeni jëf ni ma ko waxee liggéey la boo xam ne góor ñi ak jigéen ñi ñoo ko daan ànd waa kër sëriñ bi kenn ku ci ne xamoon na ni ñu daan liggéeyee ci biir keppaaruk sëñ bi ci di yare ak tamit di jubbanti lépp lu góor ñi daan def daan nañ ko def ci seen wanag muy jàng xasida jàng alxuraan yar ay ndaw waaye ñi nga xam ne it ñoo nekkoon mag ñi nekkoon ci ron gaa yu baax yi toppoon sëriñ bi it daanañ bay seen waar ci liggéey bi àddiyee ju musaan jug ni ko góor ñi joxe noonu la ko jigéen ñi joxe mën nañ cee rek tudd 20 dërëm ak juróom-ñett yi nga xam ne sëñ bi sase woon na ko ca jumaay njaareem ni ko góor ñi daan joxe noonu la ko soxna yi daan joxe waaye it jumaa ji bi ñu ko doon tabax wax nañ ne ni góor ñi daan liggéeyee noonu la soxna yi daan liggéeyee di ñaq di defal jumaay njaareem jooju nee nañu sëñ bi soxna yi gisee góor yàlla yi di nekk ci jumaa ji di liggéey ñoom it dañoo def délégation dem ci sëriñ bi sàkku mu jox leen ndigal ci ñu mën a participer ci liggéey bi ñu ko sàkkoo sëñ bi ne leen mën naa nekk de waaye nag benn charte rek laa leen di chartal mooy fexe leen ba bu ngeen di liggéey bu góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo daan ne leen ndax góor ak jigéen buñ jaxasoo dafay mel ne sawara akum ñax seytaane mooy jaar ci seen diggante nekk ngelaw li daanaka diggante bu gàtt seytaane mën na leen a jaxase daan ne kon li ma leen di digal mooy yéen jigéen ñi bu ngeen demee bëgg a barkeelu ci liggéey bi dee leen jël xeer yi di ko yóbbu ci
kër sëriñ Modou Moustapha te boobu moo féete woon càmmooñ góor ñi bu ñu jëlee doj yi ñoom yóbbu ko ci kër soxna Faati Mbàkke mi nga xam ne moo nekkoon taw sëriñ bi taw kër ga moo féete woon sow loolu lépp li mu ci jublu woon rek mooy bëgg a tàqale góor ñi ak jigéen ñi jigéen ñi yàgg def jàlloore lool ci yoonu murit kenn ku ci ne xam na ne soxna Fatou Tàkko Jóob moom la sëñ bi jaarale woon ci digganteem ak soxna yi lépp lu musaan bëgg a wax wala mu musaan bëgg a digle ci loxoom la ko jaarale mu jotali ko soxna yi waaye kenn ku ci ne it xam na njàmbaar rek soxna Mariam Sall mi nga xam ne moom la sëñ bi féetale woon ci digganteem ak waa këram nga xam ne moo daan baagante ci diggante sëñ bi ak soxna yi liggéey bi comme niñ ko waxee liggéey la bu yaatu rawatina fii ci daayira Muxaddamatul Xidma yaatuwaayu liggéey bi nag sëñ bi moom moo ko sàkkal boppam moo ko bëggee noonu ndax dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu làqoo ci Zahir ci atum 1346 ci gàddaay gi 1927 Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Ahmad Numbe dañoo gaaw dem Jurbel dañoo tukki dem Jurbel bañ demee fekk fa Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Muxtar Bintaloo ñoom juróom ñépp ñu def délégation ànd dem ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moom moo wuutu sëriñ bi biñ demee sëriñ Modou Moustapha daal di ànd ak ñoom ne leen nañ dem ca néeg ba sëñ bi wàcce ab liggéey biñ demee ba toog ñoom ñépp Cheikh Modou Moustapha daal di leen di fàttali ak fàttali gu am solo fàttali googu moom moo ëmb liggéey bi nga xam ne mooy xidma ne leen wali yu baax wii tëdd de te mooy sëriñ Touba radiyallahu anhu dañoo àndoon ak moom rek te yàlla tax waaye tey nag wuy ji na boroomam waaye li mu fi nekkee woon bi mu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yitte ju kawe ju sax dàkk yitte joo xam ne dara mënu koo yëngal yitte ju kawe jooju mu jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la nekk bi ñu koy gis ba tey jii ni mu làqoo yitte jooja mooy lan mooy la mu waxoon ne axdimuhu ila duxulil janna damay sax di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci waar wi ba keroog may tàbbi àjjana àjjana jooju nga xam ne mooy daarul xaraari wal muna wal minna Cheikh Modou Moustapha daa ciy teg ne ginnaaw nag ñun ñoo ko wuutu ñoo war a sàmm am nonoom ñoo war a àggale liggéey bi looloo tax ma indi leen fi yéen juróom yii fi ma leen indi mooy fi Sëriñ Tuubaa mujja nooyee fi la wàcce ab liggéey ci saahir li ma bëgg it mooy ñu seedeloo barab bi ne dañuy yeesal suñu jaayante ak sëriñ bi bu ñu ko defee danañ ko defal suñu bopp danañ ko defal murid yépp murid yi nga xam ne ñooy dund danañ ko defal it suñuy njaboot yi nga xam ne feeñaguñ jamono daan ne jaayante bi nag ñeenti mbir yii la ñeenti mbir yi kon mooy xidma bi mooy liggéey bi ci njëkk mooy xam-xam ne leen sëriñ bi radiyallahu anhu dafa waxoon ne bépp naal boo xam ne teguwul ci xam-xam boroom xam-xam it jiitewu ko lañ ca bëgg duñu ko am daan ne kon ñun ñëpp nañu jaayante képp koo xam ne yàlla sédd na la xam-xam naal bu taxawati te laaj xam-xam nga def ci sa xam-xam daa ciy teg ne ñaareel bi mooy alal joo xam ne ki ko moom daf koy def ci yoonu yàlla daan ne xam-xam kat am na solo lool xam-xam bi ma njëkk a wax am na solo lool waaye fajul jafe-jafe yépp kon ñun ñëpp nañ jaayante ne lépp loo xam ne dafa ñëwati te laaj xam-xam ñun ñëpp danañ ci def suñu kem kàttan daan na ñetteel bi nag mooy doole yaram kàttan daan ne ndax xam-xam ak alal li muy am solo mu ñu ñoo sottal naal yépp am na ci naal yoo xam ne doole moo koy sottal kon nañu jaayante fii ñu toog ni képp koo xam ne yàlla dénk na la doole yaram te ñu soxla ko ci murit gi nga def ko ci te sëriñ bi tax liggéeyale ko sëriñ bi daan na ñeenteel bi nag muy lu am solo te nekk loo xam ne ñu baree bat dañ ci bàyyi xel mooy xalaat bu jub am vision bu sori ndax teg ci Cheikh Modou Moustapha mooy wax teg ci ne ndax bari na ay askan yoo xam ne am nañ ñett yi njëkk a wax am nañ xam-xam am nañ alal am nañ doole waaye taxul ñu jëm kanam
la ko waral mooy dañoo amut ay intellectuel, dañoo amut ñoo xam ne dañu am ay xalaat yu jub. ndax daan ne mbooloo lu mu bari bari la ko mën a jubal man leen a benn le mooy ay xalaat yu jub yu jaar yoon. daan ne kon ñeenti yii ma wax nañ ci jaayanteeg sëriñ bi, nañ ko jaayante defal ko suñu bopp, defal ko njaboot gi yëpp it, defal ko murid yi fi nekkut yëpp. kon loolu mooy liggéey bi. kon kuy liggéeyal sëriñ Tuubaa ñeenta ngoog. bi ci njëkk mooy xam-xam, bi ci tege mooy alal, bi ci tegewaat mooy doole, bi ci tege mooy ànd di xalaat bu jub. daayira Moukhaddamatoul Khidma nag ñeenti yooyu moo ko lal. xam-xam moo fi ne te am na ay commission yu boppam. alal képp koo xam ne dangaa bëgg a defal yàlla ci jumaa ji liggéeyale ko sëriñ bi. doole mooy ñi nga xam ne dañuy xëy si di baleeka minaasa ka defar barab bi. waaye tamit xalaat bu jub te mooy dirigeant yi nga xam ne fu ñu toll dañuy xalaat ci lu jëmale daayira bi kanam. loolu lépp nag bu ñu ko defee lañ cee amee mooy barke. xidma li muy jur mooy barke. sëriñ bi dafa doon wax ne barakatun bi nay li xayri ni'ma tunsil muridina ana al xidma. barke nit lu muy liggéey te yàlla rek tax ëllëg la koy fàtteloo mooy barke bi nga xam ne moom lay am. barke bi nag mooy indi xéewal gi. daat koy leeral daan ne baraka ñeenti baat la wala juróom, muy baa ak raa ak kaaf ak taa ak ha. daan ne bu dee baa gi bala ngaa am barke da ngay jaayante ci ay caaxaan doo ko defati, moo xam la ca nëbbu ak la ca feeñ. daan ne caaxaan yi feeñ mooy ngay jëfandikoo say cër ci lu amul njariñ. caaxaan yi nëbbu nag mooy ngay xalaat ci lu dul dëgg. loolu mooy baa gi. raa gi nag mooy am pësséef bu kawe, am yitte ju kawe, dara bañ laa fànq, dara bañ a nekk ci sa kanam ku dul suñu borom. kaaf gi nag mooy feew fekk lu baax nga fexe caa am sa wàll, nga fexe saa jël sa wàll, kas bul xuyóor. bu dee lu ñu war a yéene nga yéene ca fexe ba kenn du la ca ëppale. bu dee lu ñu war a wax nga wax ca ba kenn du la ca ëppale. bu dee lu ñu war a jëf nga jëf ca ba kenn du la ca ëppale. taa gi nag mooy saxoo tuub, ndax nit ay jëfam am na ci yoo xam ne daf koy rëcc mu xam ko, am na ci yoo xam ne daf koy rëcc du ko xam. waaye sëñ bi nee na lu man di doon ngay fexe bay tuub foo toll, gëm ne suñu borom moom lépp loo def rek xam na ko. xaa gi nag mooy hadiya, di joxe sa alal te yàlla tax. nee na joxe sa alal te yàlla tax ci ngay mën a amee ak gindiku goo xam ne moo lay dugal àjjana gi nga xam ne moom la suñu borom dig ñi ragal yàlla. teg ci nag wax ju am solo ne lii moo lay wan ne barke kenn du ko aale, kenn du ko maye, kenn du ko sàcc, waaye dañ koy jënd. njëg gi nag mooy loolu, mooy ñeent yooyu. mooy fexe ba kenn du la gis ci caaxaan, am pëstéef bu kawe, foo fekk lu baax nga fexe ba jël ci sa wàll, di saxoo tuub. kon nee na barke ci njëg lañ koy amee, waaye it ñi ngi koy amee ci ab taalibe fu mu toll di topp ndigalul sëriñam. ndigal li nag sëñ Tuubaa ni weesu ñeent yii ma lim, muy ñeent yi ñu waxoon léegi. daan ne lii bu amee mooy coono bi nga daj ci àdduna mooy loolu. moo tax ngeen gis mag ñu baax ñi coono bii lañ doon liggéeyale sëriñ bi. biñ noppee nag barke bi mooy walangaan ba egsi ci ñépp rek. kon liggéey baa ngoog, xidma baa ngoog. daayira Moukhaddamatoul Khidma it foofu la ab liggéeyam jëm, di teqale diggante góor ñi ak jigéen ñi, ak it di jiite lépp loo xam ne dafa aju ci jumaa ji ak ci barab yi ak ci jullikaayu iid bi, di dugal loxoom ci lépp loo xam ne dafa jëm ci liggéeyu sëñ bi, moo xam dafa lalu ci biir daayira bi ci jëmmam wala mu seq kook yeneen daayira yi ci des. ndax ñun li ñuy soxal mooy dañoo jël baytu Sëñ Tuubaa yi teg ko ci suñu kanam, mooy lépp luy defar rek dañuy jàpp ne suñu loxo da cee war a dugg. wala tudduqi lil musliha fii yadi wa fii daari wa thabbitanhu bil haadil wa fii. Sëñ Tuubaa dafa ñaanoon ne na nga dugal kuy defar, koo xam ne defar moo ko tax a jóg, na nga ko dugal mu nekk ci sama kër. te kër sëriñ bi wala kër yi sëriñ bi, kër gi ko ci gën a yitteel mooy néegub yàlla bi te mooy jumaa ji. ñu xam ne kon liggéey bi xasida gi gaa yu baax yi doon jàng léegi, jazaaka yaa xillu ibrahima mawlaaka, am na ci bayit woo xam ne tënk na liggéey bi te mooy fadum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tan mu masaayaaka.
na ngay sax ci dëggu mooy pas-pas bi nga amee da ngay yemale ku la ca fekk ak ku la ca fekkul. wala ixlaas mooy li ngay def da ngay teg suñu borom sa kanam ak sëñ Tuubaa mi ngay liggéeyal. mujtahidan mooy doo ci tàyyi mukk. fi sirri mooy boo ca wéetee wal jahri ak bu la ci mbooloo mi fekkee. yii yëpp bu fekkente ne mooy say jukko kaytan moo masa yaaka da ngay am ay daraja yoo xam ne bu amee fu mu commencé du am fu mu yem. kon jàpp naa ne kàddu yi mën nañ koo tënk foofu asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi jotal ci nuyoo bi kilifa murid yëpp, kilifa mboolem ñi bëgg lu baax, kilifa mboolem ñi tënku ci diine ak lislaam muy sëriñ Muhammadul Muntaxa di ñaan suñu borom guddal fanam loolu te may ko wér ba liggéey bi muy liggéeyal sëriñ Tuubaa mu gën ci am ndam, am na ci ndam yàlla na ci gën a am ndam te mu ànd kook taalibe yëpp. ndax moom sagub murid yëpp la, sagub taalibe yëpp la, ndax Serigne Touba rek ko yitteel, Serigne Touba rek ko ñor, Serigne Touba rek la ma sa teg ci kanam moom la ma sa teg ci ginnaaw moom la ma sa teg ci fépp. musta am benn bëgg-bëgg àdduna loolu liggéeyal Serigne Touba ba laq na ngërëmal waajuram yi tedd yi fi nekkoon yëpp, laq na ngërëmal magam yi fi nekkoon yëpp. loolu nag ak taalibe moo koy maye ak bëgg Serigne Touba moo ko tax am loolu mu am. kon jotaay bi ñëpp yéene nañ ko ñëpp yéene nañu mu yàgg fi. yàlla na ko yàlla defal ko mboolem njabootu ko Serigne Touba gi topp ci ginnaawam gépp nag. di nuyu kilifa diine yu tedd yi nekk fii ci jataay bi. xamaa suñ ci tuddee ñaar rek ñu yóbbaale ñi ci des. Serigne Abdoul Ahad Bousso ak Serigne Djili mi doon wax te wax ji rafet te am solo lool. yàlla na yàlla may ak dégg ak topp wax ji rafet na am na solo. mboolem kilifa yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax kenn nekk ñu jël sunu nuyoo ak sunu siyaar di ko teg ci sa loxo. di leen jot li nuyoo mbooloo mi mu àndal muy Baye Sambaan ak yeneen magitaal yi mu àndal seenum nuyoo ak seenum siyaar maa ngi ko jël di ko teg seenum loxo. kon mbooloo mi fi nekk mépp muy góor di jigéen di mag di ndaw kenn ku nekk ñoo ngi jël sunu nuyoo di ko teg ci sa loxo, jël sunu cant ak sunu ngërëm di ko teg sa loxo. liggéey bi ngeen liggéey nag ngeen gën cee am passeef gën koo rafetal gën koo jàpp te xam ne lii ngeen am ñi ko bëgg bari na waaye du caageen ku jóg rek am ko. ni Serigne Touba di tànne ay murit nga xam ne bëgg bokk ci yoon wi taxul nga bokk ci. Serigne Touba mooy tànn ay nit dugal leen ci yoonu murit. man ngaa jaxasoo murit lool bëgg murit lool waaye bu la sëriñ boobu rek doo ci ñëw. man ngaa bañ murit lool nag bañ ko lool ba fu ñu ko tuddee nga teg ci lu ñaaw waaye bis bu la sëriñ boobu rek foo mën a jaar bokk ci yoon wi. kon liggéey bi bëgg cee bokk taxu cee bokk, man cee bokk it taxu cee bokk. sëriñ bi mooy tànn ay nitam ñi war a bokk ci liggéey bi mu tànn leen boppam. kon soxna Bintu yow war ngaa sant yàlla baax sant yonent bi sant Serigne Touba sant sa waajur Cheikh Boussa jaamu Serigne Touba. sunu waajur tedd moom ku ne xam na ko amutoon benn yitte ba àdduna amutoon benn bëgg-bëgg àdduna lu liggéeyal Serigne Touba rek ci la daan xëy ci la daan gont. musta yondu àll musta fanaan àll musta dem fenn lépp liggéeyal Serigne Touba rek moo ko ñoroon. dara ñoru koon alal ñoru koon doom ñoru koon xaalis ñoru koon oto ñoru koon kër ñoru koon. doo dem fenn ba fekk fa étage boo xam ne Serigne Boussa jaamu Serigne Touba ko moom bañ na ko sax ba ay terrasse am su koy tabax sax doo am escalier bu yéeg dem ci kaw ndax lépp bëggum bëgg Serigne Touba rek ak jël boppam lépp jox ko Serigne Touba. kon boo dee njabootam di doomam ñu boolele ci liggéey bi war ngaa sant yàlla baax xam ni sa waajur lam bëggoon muy liggéeyal Serigne Touba rek. kon tey xolam sedd na fee mu tëdd ndax boo amee doomam ñu boole ko ci liggéey bu toll nii mu bokk ci njiit yi bokk ci jëru ni kon yow soxna si war nga saa boo xëy ni alhamdulilahi rabbil alamin yaa ngi ñu ngi ko bokkal ñëpp. di ñaan ci yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba nag saa borom dafa leen ci ndam ndax am ci ndam baax na lool ndax ni ko Serigne bi waxee rek saytaane moom dafa bari lool te lu baax rek lay bañ a gis. te saytaane moom ni ko Serigne Touba waxee rek saa boo bëreeg moom ba daan ko rek takkaan na ngeen moom jóg taxawaat du sonn du tàyyi du toqi
kon nag yàlla na yàlla féewale leen ak seytaane ba seytaane bañ ci am wàll ba liggéey bi ni ñu leen tàmmoo tànn leen te dëkk bi rëy lool dëkk yi bari Sénégal lool ñu tànn leen boole leen ci ñuy seetal jumaa ji kon loolu jar naa sant yàlla jar naa sant Yonent bi jar naa sant Sëriñ Tuubaa kon sëriñ bi ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm di ñaan yàlla yàggal taxawaay suñ borom defal nañu ndam ñun ñëpp ñu am ci ndam bi am ndam ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi liggéey bi nag ni ma ko waxoon keroog rek fas naa yéene ànd koog yéen insha allahu taala ndax àdduna moom dara nekku fi lépp day jeex liggéey Sëriñ Tuubaa rek mooy loo xam du jeex tey du jeex ëllëg liggéey Sëriñ Tuubaa moo xam mooy loo xam da nga ci jariñu tey jëriñu si ëllëg kon bu ngeen nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa bu tedd bi boole ma ci tamit ma fas yéene ànd ak yéen ci liggéey bi ma leen xamal ne am naa ci mbégte moo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di ñaan suñu borom boole ñu dimbali boole ñu defal ndam